xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD quelques jours ginnaaw arrestation 46e présumé homosexuel ci mbirum Pape Cheikh Diallo brigade de recherche territoriale de la même localité moom mii day daan nay démantelé beneen réseau boo xam ni jàpp nañ ci ñeent nit daal leen placé en garde à vue ci instruction bu procureur Saliou Dicko bu ñu sukkandikoo ci suuf seen web day ab dénonciation boo xam nag daal maanaam boole guñ leen boole moo tax opération bi daal di mën a am. mbir mi ngi commencé ci benn waay boo xam ne moo signalé enquêteurs yi ay soupçons yu mu am ci kenn ci ay colocataire am mu doon invité ay xaritam ci néegam lu bëree bëri ci loolu nag daal moom nii mu fa doon jot ab xet goo xam ni xet la bu tax mu daal di am lu mu suspecté ci renseignement yooyu gendarmerie daal nañu organisé ab descente inopinée ci loolu yi ci kër gi nga xam ne fa la mbirum daal di xewee ci cité pénitence de Kër Massar. sur place gendarmerie yi nag daal daan nañuy fekk 4 personnes ñu daal di nekk ci ab chambre perquisition bi ñu amal nag daal daan nañ fa fekk kon yamba bouteille de lubrifiant ak huile de baume de lèvres entre autres ak ay objets yoo xam ne nag daal bu ñu sukkandikoo ci source seno yëpp jàpp nañ daan nañ ko bi ñu exploité seen téléphone portable tamit daan na wane ay message yu confirmé ni ñoom ñi ay borom ñaari tur lañ ak preuve yooyu nga xam ne daan nañ koy am nag ñoom 4 mise en cause daan nañu avoué nag daal ñoom ñi doon nañu am ay rapport sexuel seen diggante kenn ki di ab étudiant bu tur SM Mugay ak CT Anne ak ki nga xam ne moo di 2 commerçants BO Ndiaye PO Ndiaye ak B Sow après avis du procureur Saliou Dicko chef de parquet de Pikine Guédiawaye dana leen placé en garde à vue ca locaux yu brigade territoriale de Kër Massar pour association des malfaiteurs acte contre nature détention des chanvres indiens ak transmission volontaire de VIH/SIDA. brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie Kër Massar daan nay enregistré 47e arrestation ci mbirum exécution délégation judiciaire bi nga xam ni daan nañ koy amal ginnaaw daaneel bi nga xam ni ñu ngi koy daaneel ab réseau bu yëngu ci mbirum borom ñaari tur yi kooku di wut tur Kajoor Cissé di ab journaliste buy liggéey ca 7TV bu may mënoon Ndour Faye bu ñu sukkandikoo ci ay sources seen nag Kajoor Cissé ci boppam doon na amal ay relation ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Majib Seck exploitation téléphone Ibrahima Majib Seck bii nag daal moo tax kon yaa di mën a teg loxo ki nga xam ni moo di Kajoor Cissé ginnaaw ba ñu la koy placé en garde à vue procureur ci boobu nag daan nañ koy informé ci fait yi nga xam ne daan nay am jamono